Podcast TV. Abonnez-vous pour une vidéo belle. Assalamualaikum, Digue Borla, ñak def la nga digue mom ay war diwaru Thiéskay benn dëkk ñaari gaar course as mo la ko digora ñewon na rek ginnaw bu ma joggé Touba dubbu ko ba melni suul ak bëgg damaay dal di escale fi ci diwaru Thiès fasiyene andando ak ñoom lundi tay ba samedi ma ngi fi ci bi Thiès yow nga xamanteni ya ngi doon xaar wala sax nga jëlul sa rendez-vous yakam ci woon lool course as ex eh prépare ta xam ni course as ñew fi ci bi Thiès dañ koy dëgg ba melni suul ak bëgg bala ñu am koor ay dañu leen. Assalamu alaikum mbokk RAS TV anuyu nañ len ziyara nañ len bu baakha baakha baax di jox kenn ku nek sa waccu way am contentement ak bekte del siwat fi sen emission allo coachu donc namon nañ ci ñi internet machallah donc puis nañ la tok nañ diir bo xamanteni xawna yag tamit emission yi amul won donc mi ngi non di len jajeufal bu baakha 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 baax wax deug yalla di contentami ci yeen donc sa su nek rek ni lay amé jël li nga xamanteni moy question internet yi indi ko nga xamanteni machallah moy di coachu RAS mu fassiyene sey jox li nga xamanteni moy ay leral. Donc duñu fatte aussi tamit di remercier tamit wa TikTok keur as ak wa TikTok coach as voilà donc ñu leen di jaajeufal bu baax baax comme d'habitude rek ngeen ci and ak seen xarit seen doomu ndey Mia toujours accompagné par coach coach ñu leen nuy bu baax baax waaw coach Mia ñu leen delo nuyu bu baax baax ñu mbollem internet keur as surtout ni ngi ko waxe wa TikTok waaw tay bu damaay zappé wa keur as wa coach as kenn ñoom vraiment di leen contane bu baax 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 delu waxat alhamdoulillah waaw Alhamdulillah. Donc, il y a une pose de questions. Oui, il y a une pose de questions. Mais il y a une pose de questions. Donc finalement lañu xat donc finalement bal ba tak na donc finalement mi non donc amna monsieur dimanche bi passé hein donc di len contane bu baakha baax donc j'espère que tontu nako donc xam du ñak tamit peut-être mo wax tamit sama live comme ni mo koy faral defé keur as ak coach as voilà mi non question internet du lol donc pas appel internet dañu laaj waaw ñom fan lañu jëm fan lañu jëm information mom dial waaw coach as mon ñepp machallah félicitations yek lepp ngay takarna sa fim tu ñu compte ba donc information bi jall na legui nak li ngi def nak ci ginnaw information bi moy fan lañu jëm ñok internet dañoy lacc lool ah d'accord fuñu jëm taw bu nawon fa won rek dara changer wul dara changer wu ci miya bu gëna intense bu gëna féra sax lañu jëm am dé na leer na dara sa jëm ci yaare lu bu yebo ngeen wacc atalal len ya da na ngeen jappale fim tondi karawasi dina dal waaw mu ngi non day dal bu baax aw yi préparer le meilleur film tonne far nak sen camp waaw ay ci loxal fi do ko ci as donc question première question internet bi mo da fay laccé néna jaaro khalis lan lay def ci nit jaaro khalis ah waaw lolou de wax deug fa yalla ba sama xam xam algu ci xamna bu de da gis sama jaaro yi may tak waaw dan la lan ma joxe ma takal ma tak nga takke dan ma jox ne ma takal ma tak lan la nak jaaro khalis di def lolou mom dang koy dem lak ni nga xamni ñoy yimbu ci walu batil wax deug fa yalla d'accord atum sincerité as xamul lu jaaro khalis di def ci nit ndax itam lu ma ci wax dama deugal fi donc d'accord en tout cas dal jox nañ ma dal lima defal ci jaaro khalis nga tak def na ci jaaro khalis tak na tak nga moy fi la d'accord ko ci let of baga ses de ay dana dan question suivante internet bi mom da fay laccé nena gor buy baram jigen est-ce que dina ko indil infection ah bien sûr lolu defé na ni tonto nañ ci tonto ti ci parce que baram bi ngay duggal ci kanamu jigen bi mais mën na am ay microbe mën na am ay bactéries te yoyu moy indi infection donc ci lolu moy indi infection d'accord donc nak baram wax deug fa yalla deug la gatch dafa bok ci les préliminaires dafa bok ci amna ci yenn jigen yo xamanteni lolu mo len di exciter ainsi de suite mais tamit da fay bax yow gor aussi bala ngay duggal sa baram ci sexu ko jigen ka nam na baram yi am nu mel d'accord way xam tamit wacc liguey bari dal daw song sa soxna bëgg da ngay seek mom ta fekk yow nuyu nga wa mbedd mi wala loxo ya nga tak ainsi de suite nga bëgg ñëw na nga ko cey duggal la su bobba microbe yeb yang koy duggal ci biir donc nak diko raxas ba mu set diko désinfecter yoy yi am na ci solo wax deug fa yalla d'accord donc question suivante internet bi mu fay laccé néna jigen di yégué banex ci ay ci baram est-ce que lolu normal na wala dafa febar yégué banex ci baram manam lim bëgg wax moy buñ ko dé baram lu dé baram xamna effectivement lolu la effectivement lu normal la defena lolu biñuy joxé les différentes types de femmes expliquer won nañ ko donc yoyu d'habitude jigen ñi mi dal moy les femmes point g ndax néna point g fi mu nekké
pour goor lal ko ak sexam dafa jafé parce que dafa lunk ba paré jëm kaw donc nak bu féké ni baram lay duggal il a plus de chance que mu lal ko que bu féké sex ko goor ki la donc lolu mom mo ci nek wax deug fa yalla mais quand ta sa baram dila jox plaisir à toute sincérité dara néw ci yalla mo la ko bindé d'accord coach question suivante internet bi mo fay laccé néna dama doxane ben jigen lu tollo 8 mois néna na buma té suñuy wax téléphone du bëgg ma couper suma gisul ci ligne bi daf may wo pour ma dugg ci ligne bi may laccé ba xam nab nama wala nabuma wa xam nga nak des fois mia changer stratégie da fay bax doomu adama bo nekké ci bind mbir nga jëm sorti mais da ngay changer ay fem d'accord wa jigen bi ngay top pendant 8 mois wa yow nga koy avouer say sentiment mom mou lay rejeter mais changer stratégie manqué ko puisque yow bo togué ben fan bu mou la dégul mo mi lay wo mais manqué ko zappé ko da fay jassal li nga bloquer numéro bi dotul gis sa dotul gis dara nga fexé ko manqué parce que il faut lig jigen bi tamit ñukoy bayyi muy jël temps ndax amna jigen yo xamni fi ak yaangi présentiel ci ñom mëna ñu baña xam exactement ligay jariñ pour ñom wala bok fan nga leen fayté mais une fois que absence am une fois que manquement am rek so moy tour bu so yalla bu ngeen déggé dégganté bu féké ni ligay yek mom tamit loolu lay yek su boba directement daf la koy avouer dañ fa yalla voilà mais nak goor doxal na sax jigen plus de 1 an effectivement 8 mois nga goor top na ci ginnaw jigen pendant des années dor ko am d'accord bu yalla bindé né yeen ñaar yeena wara nek ala kulli al ndey am effectivement donc nak bu xandi bu décourager mais da ngay changer stratégie tout ay fiam am nak solo d'accord coach donc question suivante internet bi mo fay lati néna je suis une fille et je suis vierge mais sama partie intime da fay def bruit je demande ndax dafa neex wala dafa am problème s'il te plaît neex dama mëna wax affirmation neex waaw mënu ñu ko joxe wax deug yaa yow da djéguñ la dara du gogul mënu ñu joxe affirmation neex defena ni question bi limi ñew dafa bari ñew di ñewat jigeen yi nga xamanteni ni en étant vierge dañuy sentir ay bruit di am ci sen kanam alors que prolapsus la bo xamanteni ni dañ koy yaakaré wala bok diko sentu ci jigeen yi nga xamanteni dañuy def des années ci bir neegu sey ba nga xamne sexe bi dafa yaatu mais jigeen mën na vierge ba paré yaatu c'est possible jigen ni mu meune am virginité ba paré yor sexe bu reuy non la jigen meune am virginité ba paré yaatu d'accord ah waaw expliquer nañu fi façon virginité yi am ci jigen ni nga xamni da ngay gis ni tour bi da fay yaatu téréwul virginité bam imène ba ma nga fa am ñoo xamni seen boss ay turu yu bari lay doon téréwul virginité ma nga fa am na jigen bo xamanteni lepp da fatu nu gufuñ moy ñi nga xamanteni ñom lay duppé les hymen durs borom soccé di lepp fatu mais téréwul imène ba nga fa donc kenn ku ci né ak niko yalla bindé xam nga tay bo xolé ak yi jigen lik di genné buy gis ay règle moy bu gisé règle ba règle jeex lumbu deret yoyu nonu ngay gis pourtant ci jigen bu verge lay genné jigen da fay verge pourtant lumbu deret moy genné ci kanam donc jigen mën na am verge té téwul mu yaatu sexe bi yaatu c'est possible ça ne veut pas dire que bo amé verge lepp da war fatou na ko fuñ dedet d'accord ah yeu lagan la di néna bataay verge ak limen ça n'a rien à voir beaucoup ñu wax dëng fa yalla effectivement donc lu mëna nek la que jigen am verge da paré téwul sexe bi def bruit surtout bu tollé ci yenn période yi di waji gis règle wala mu gis règle wala mu gis ko ba paré lool c'est tout à fait normal ci jigen bu verge d'accord donc question suivante internet bi da fay la ci néna coach man dama am kumay bëgg tak mais da fay hésiter parce que néna amul ndaw et elle a peur que famem yi xam lolu surtout sa mère nu may def mom ku jigen ki mom ragal mom ku goor ki moy wax néna mom ku jigen ki mo ragal parce que néna amul ndaw te da fa ragal famem surtout yaayam mu la ci mom nak la wala te da bëgg tak ndaw si gis nga mi ya virginité il faut nit ñi comprendre que l'importance de la virginité c'est limite entre goor ak jigen point final jigen bi am ci yow confiance am ci yow ak koulouté ba waxtan ak yow lu délicat ndax aw ma ndaw jigen du ko wax n'importe quel goor a dedet aw ma ndaw jigen du ko wax n'importe quel goor donc nak comme que ag ngeen yeen ñaar fenn fi ba amna ci yow tiofel gu tollu nonu amna ci yow confianceu jakarlo ak yow wax li deug yow bu fekke ni bëgg nga ko en tant que goor te bëgg nga mu nekk sa soxna mais ya koy gungi ci loolu wax deug fell d'accord wa
jëlok numéro yi nga woté fexé am rendez-vous ak as ñu jox la fém yi ak solution yi inshallah xolal bi effectivement am yo xamni dé su ko wax ci internet waaw xala yaangi ni sétan am nga nana mais am na solution tém nak solution yu yaakar as defal personnalité as defulul personnalité ndax lool rek ngeen yakamti as defulul personnalité mais dal buma jëlé dal ci souf dal la fexé dal defi fém jaar fi gaay yi jaar bañ dégeunte mak yow dinañ la jox solution définitive as fulé d'accord donc ça fait l'occasion ma joxé walé numéro assistante pour rendez-vous bi parce que des fois gaay yi jaawalé ko ak téléphone service yi donc numéro rendez-vous 77 154 73 77 donc fofu ngeen di wote rek comme ça ce qu'on fait rek ñun mën léda fixer rendez-vous ak coach as ngeen dégeunte ak mom donc mi nono donc question suivante interne bi mo fa laay kene na 3x ndax wax na nan ba paré def rapport ndax néna ndax 3x ndax warna war nga ko nan ba paré def rapport 3x waaw man de 3x wax deug fa yalla dafa bokku ci boisson yi nga xamanteni ni bien vrai que xeyna société jambour la ay doobi adama nga fay liguey ainsi de suite donc peut-être tour bi ngui koy tuddu ya meun ñen ñi meun nañu yakkar c'est de la pub waaw mais man je suis contre le 3x d'accord les boissons énergisantes yalla daf ma dimbali ba bobu sañ na ci wax ndax duguna ba gis na fan koy liguey d'accord man de ma part personnel duma ko nan te conseiller wumako benn goor à toute sincérité d'accord Rix mais ak tous les boissons yi ngay ni tudde des boissons énergisantes man la wax conseiller wumako benn goor mu koy nan à toute sincérité d'accord deug rek mo neex suñu borom d'accord on va pas rentrer sur les détails nak wax deug fa yalla di détailler nan li ak li ak li mais man mom conseiller wumako benn goor wax deug fa yalla d'accord coach donc question suivante internet bi mon fay la ci néna coach luy dindi progress kanam bo xamni soko bassé day génné yu wex waaw bo lolou da xamna bo ñoko wa équipe bo intime femme waaw savon gomay wax ba ñu jox la ci sen savon gomay jox la ci sen yoyu ñu ko jigeen yitu dañu ngay diiw bala ngay teud masque non pas amna masque mais aussi amna lenen d'accord yu ne ci pot bu ndaw bi ay way surlé voilà merci beaucoup ba ñu dem la la sen gambi amna gambu nga koy def bo xamanteni ni da ngeen jëbona yépp bo la ko lam koy raxasse ak lamuy masko ak lamuy sur léwé ak lam koy def bu xeyé suba yoy mom bu soow yalla boko sallu ak wa intime femme ligue la tak diko ak mom ndax tam nak néna bu nit ñi di daw di outil ji ñuy yaqé ñun dañuy daw outil ji lu ñu défé jamb bi ci réew mi bari na yak bi ci réew mi bari na waye keur as li tax ñu am efficacité ci seen produit moy dañu indi des produits réparateurs d'abord effectivement lu yak lu gaay yak bi defal waaw yak li su gene yak ñu defal ñam nak